soxna Mame Bousso ak sëñ Ndiassé. sëñ Ndiassé mi ngi noonu acca bismillah. ñëwul ci question par doolu jàng xasida. ok soxna Mame Bousso. ñu ngi lay ziar bu baax. day mel ni bi ñuy kii dañoo am ndigal jàng xasida yi rek. di la bëggee bu wér di rafetlu liggéey bi macha allah. question bi mooy tabale yeeg yooyu. day loo xam ne nag dañ ko doon ci suñu wayjur ndax Baye Ndiassé Ndiaye min ma tuddee wax dëgg yàlla nga xam ne moo nekkoon jànkat suñ mbàkk yi waaye suñ mbàkk yi da ko folli fal ma. ndeysaan. mook sama baay ñoo bokk ndey ak baay enseignant. non yow it moo ko ne. danga may doole tuuti ba. mën ngaa kii bàyyi ma kii léegi maa ngi ci sëñ Ndiassé bi. ok waaw fan yi nee na ma fexeel ba indil ma ñaari Ndiassé yi. ñu toog bëggal ma ci xasida yi. jeex na moom moo ko wax fii ci buntu bi. ok yàlla Ndiassé nag daje nañ ci baas. mu ne ma dama leen di porte plainte xam naa sëñ Ibulaay suñu xarit boobu nekk ci TikTok bi. plainte bi dama ko koy joxaat benn yoon moom. Ibulaay Diop waaw mu ne ma li ngeen di def ndax man xam nga ba tey damaa toj Amérique ma ne ko non moom demagul te toj na Amérique. waaw yow dem nga ba ñëw moom demagul te toj na foofu. dëgg la xam nga. waaw macha allah. yàlla dogal ñu koy ñaanal yàlla wér nag ak gudd fan. ku baax la Baye Ndiassé. ndax yàlla daa dogal mook sama waajur ñu bokk ndey ak baay. Baye Ndiassé moo topp sax ci sama waajur. noonu lañ demee ñu bokk ndey ak baay. yàlla dogal ku ne xam ni meloon ci tabala yi. nga xam ni du woon cadre waaye. xëy na tabala day mbiru yeneen yàlla Muhammad. te sëñ Tuubaa moo ëpp la ñëpp ci yeneen bi. sallallahu alayhi wa sallam. mu def ko at yu yàgg yaakaar naa ëpp na fanweeri at. nekkoon fii ci Pikine toj ko mook ndaanaan yi fi doon tudd yëpp di ay cadre Baye Mbaye Ndiaye Samb. ak ñeneen ak ñeneen Baye Baba Diggéey ak ñeneen ak ñeneen. wax dëgg yàlla sama baay bi ma jur man daawul jàng xasida daawut jàng tabala da daan tëgg tabala. man sama baay bi ma jur di mag yi Baye Ndiassé ñu bokk ndeg baay. maa ngi ñaan yàlla na fi yàgg. Baye Ibrahima Ndiaye lañ koy wax. moom da daan tëgg tabala di tëggal Baye Ndiassé. te wax dëgg yàlla deret dafa foor. bi ci des it ñu ci liggéeyal borom Touba. ndax dama toog suñ Basiir Lo alaram radiyallahu anhu ñëpp xamoon ko ci wilaaya ak turu yàlla. bàyyi laat loo doomam yóbbu ma fa. xam leenu ma dem fa ay yoon waaye bi ñu mujjee gisee mu ni ma na nga góorgóorlu bu baax ni ma ndax lii ngay def nii. boole xaside yi muy tabale yi. yàlla daa dogal sama baay sëñ aala aram loo fooraloon na borom Tuubaa yi tabale di ko tëgg mun ma li ko indi nag mooy dafa toog ak sëñ bi ci tool yi nee na ñu dégg maa ngi jéglu suñ mbokk pël yi seen dëkkuwaay yooyu di riiti léegi ngelaw li di ko indi sëñ Basiroo aala aram moo may wax te ak njabootam ñu ngi fi te ci télé laay waxe nee na ku tedd ki ni ko aala aram ana ñooñu lu ñuy def noonu loolu may déglu mu ni ko Mbàkke xam naa pël yi la rek mu ni ko ana luñ ci jublu mun ko xam naa seen yooyu ñuy def rek bëgg a jublu cee bànneexu mu ni ko aala aram ndaxam jàpp naa ne de bànneexu sama waa kër ñoo ko war a def sëñ Basiroo aala aram ni ma ci la bàyyam sëñ aala aram ni kon moom faaw mu wut jumtukaay bu muy bànneexoo di sant sëriñ bi mun ma ci la foore ay tabala di ko tëggal sëñ bi mu ne ma moo tax jàppal ni lu am cër la ci yoonu murit macha allah waaw mu ni ma man mii du ma gis ci zaahir ba mu juddoo ba léegi mosumaa gis waaye gàmmu gi daan def may xalifa bi damay bàyyee ba guddi gi xaaj rek ma jël jéeli bi xale yeeg kii fa la xoo tàccu yëf yi neex ma demaat toog ni ma loolu lépp sant sëñ Tuubaa leen jublu ni ma na nga góorgóor ni ma ndax sabaay bi muy boolee xaside ak tabale yi donc dama ko daan daggal bi moom ak sëñ Sàmbay yóbbu naa leen fu ne ci àdduna ñuy conférence bu newee ci Sénégal nekkaat tabala yi nga xam ni Baye Ndiassé tolloon na sax bu bëccëgee mu jàngi tabala bu guddee mu jàngi xasida Baye Ndiassé ndeysaan waaw bi mu demee nag ba ginnaaw tabala yi daa ànd ak heure bu mu daan jàng wajaa rabbi li xayri man biya waaw heure bi mën nga ko heure bi nag wajaa rabbi li xayri man biya heure baa ngi nii tan la xoo asan yu laa xilax biya wajaa rabbi li xayri man biya tan la xoo asan yu laa xilax biya akramahum rabbi bi annahum yarjuuna min xami baaxin xamaa nafaam duniyaa uxraa naafiu
waay bima bi tatihimul manafi'u najaxumul baaxe minan niraani dunya uxra wa minal xusraani haraba kullu man la saxaawa ilaa siwaaya waliyatila wajh rabbiya lahum bilantiha ba'dal mamaati kulla xayrin yusta li kulli man biya ta'allaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmin najaa kullu muridin bi ala ziyasadu wa innahu min al azamu baadu noonu daal la ko daan jànge laa ilaaha illallaah ok li ma wax rek soxna Jaara noonu daal son bi sax dama la koy defal cassette bu ko defee ba mu xam ne affaire bi jël nañ ko daal ñu concurrence ak moom kii nañ ko il faut ñu defal moom benn guerre bu métti boo waaw xam ñu dund ak moom lu métti daal ginnaaw moom macha allah musale mi mus ndeysaan na fa ne ci àdduna na bàyyi nag ñu kii waaye sëñ Ndiaye si xam nga lu ma neex ci moom woyof gi Baye Ndiaye si dafa woyof dafa baax fu ñu dajee rek boo bëggee léegi mu retaan loola boo ko tooñee rek mu ne la waaw xaaral loolu dafa mel ni da nga koo nuru da nga ko nuru ndax ñun loolu la ñu xam ci yow te it nit ñi dañu am foo xam bu ñu fa tollee seede lu ñu xamul moo leen gën a yomb seede lu ñu xam damay wax ne nit ñi dañuy seen bëgg seen bañ ñaar yëpp erreur la seen mbir rek xamoo lu mu doon nga bëgg ko soo moytul boo ca duggee gaañu seen mbirit bañ ko te xamoo lu mu doon mën ngaa dugg ba ci biir gaañu nit daa war a miin bëgg buy bañit door a miin bañ sa jàlla nit bala nga ko bañ na nga ko miin na ngeen jaxasoo ba nga xam biiram bu baax bu matee noonu nga door a dem beru toog ne waaye nit ñi dañuy seen bëgg seen bañ ñaar yooyu benn wóoru ci waaw doo seen nit rek bëgg ko mën nga ko sopp nag bu ngeen jaxasoo jikkoom doy la ngeen jaxasoo waaye sénégalais particulièrement sénégalais loolu moom kiyam la jikkoom da ngay gis nit naan man de diw mi am naa ci moom bettel xaw ma nii la mel fekk yow amu bettoo yaa bett sa bopp parce que waroon a xaar foofu ba toll fi di am boobu déception te ñun loolu la ñu lay seeral bu ñu wéetee man yow sëñ Fallou Tine sëñ Cheikh Ngunda sëñ Souleymane li ñuy waxtaane mooy sëñ Touba bañ noo du fajar ñu jóg dem da ngay daanu da ngay jooy ni ngay yéege sëñ bi man xëy na man bu ma lay seen ci format tabale yi sax man beneen gis-gis laay am te su ma amee li ma tax nit koo gis sëñ Touba la mu bëgg rek ca lay ne te sëñ bi faaw mu boole woon ñëpp ndax sëñ bi daa woo ceddo yi woo sang si war leen a boole kenn ku ci nekk mu de war a def ci moom yàllay kese léegi nag boobaa xam naa loolu sëñ Ablaye sax dana ci ñëw waaye Baye Cheikh ak may lancé waat léegi question bi ne ma neel sëñ Ablaye bu mu fàtte sama bayit bi ban question loolu la daf ne yu jaawiruhu kulli waaw yu jaawiruhu kulli waaram sama lépp dafa dëkkaaleeg yàlla sama borom xaddi man lu waaw ba pare nag ma nekk di liggéeyal yenant bi alayhi salaatu salaam wala boog sama lépp dafa dëkkaaleeg yenant bi ba ma koy liggéeyal nekk liggéeykatam waaw sama lépp dafa dëkkaaleeg lépp yenant bi daal li ci garaaw nag mooy bii surtout ça kon damaa mujj nekk di ko jege ci moom te fekk maa ngi ko sori fekk maa ngi ko sori bi mooy Zahir ndax sëñ Tuubaa la dëkk waaw Tuubaa la tëdd yenant bi mu ngi Madinatul Munawwara kon foofu na yi borom sori la te kat maa ngi nekkat borom jege ndax fi mu ne ku jege yenant bi fekk ma fa ndax maay xaddimu rasuul kenn mënta àgg ci yenant bi fi mu ne nii te jaarul sama porte ndax fi ne man maay séddale lépp man la ko teg ci sama loxo maay xaddimu rasuul maay asnal xaddim kon loolu mooy damaa mujj dëkkaaleeg moom jege ko lool te fekk maa ngi ko sori waaw am na sax ca muqaddamatul amda fu muy waxee lu mel noonu te ne ko yubashirukal baaqi waaw bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati zanna yi donte damaa sori ci suuf sa lool ndax boo xoolee diggante Medina ak Makka rek 450 kilomètres la léegi nag waxuma la Medina ak Makka waaye Touba gii ak Medina gële ni mu soree kon soree nañu lool ci Zahir waaye nag mujj na li ma la tagg lépp foo nekk dala fay fekk di la bégloo kon léegi mujj naa jege la lool ndax maay asnaal xadim sa wet laa nekk defe naa loolu mooy la sëñ Moussa Ka waxoon bi fi waa Medina ñëwee 1922
am na ñoo ci doon weddi sax man leen yéen a xamadi lu ma wax daa am fu ma ko teg sëñ Moussa Ka da koo bind benn bindee nurul wilaayati waaw ba sëñ Tuubaa di bind loola ba muy xettali waa Madinatul Munawwara ci wahaabiya ñu mujj di ko tagg defal ko xasida sëñ Moussa Ka bind na ko di xanaa at ma wahaabiya moomee ñëwoo Tuubaa juróom-ñaara àndoon ñëw ni Seex Bàmba noo ngi nii fajal ay wi mbaa duñ dellu ngir Tayba mooy Tuubaa mu taalif ilaa sayyidil muxtaar yi man jaa abil hudaa ni leen dellu leen insha ay dootu am Tayba keroog lan juboo buur yàlla fab xol ya tàppe leen ñu far